mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm ma ne ko ca cey mbokk internet di wax dëgg fa yàlla nag man des fois dama naan histoire bu garaaw amatul parce que histoire yu garaaw yëpp je me dis que jàll na ci émission nettali waaye ndekete histoire yu garaaw yi des na de man de mbokku internet di histoire bii ma leen di waaj a indil est-ce que mus naa kaa dégg te xam naa ne yéen tamit de su ngeen ko dégloo histoire bi moom mosoo leen koo dégg ma ne ko ca cey tey moom dañuy commencer ak histoire bi ma ne ko ca cey lii benn femme la femme bi nee na ki ko jottalil histoire bi sax laay njëkk a wax nee na moom dafa tàmm bu liggéeyi jee ba wàcc fa muy fobeeree après day jël téléphone am di déglu émission nettali nee na ki moom histoire bi fekk ko foofu ni ko yow da ngay déglu émission bi nee na mu ne ko waaw nee na ndaw si ne ko man de dama leen di déglu sax te man am naa sama histoire boo xamante ne yàgg naa leen koo bëgg a partager ñu nettalil ma ko waaye histoire bi tellement que dafa doy waar man mi ko moom dama ko doon rus a partager léegi yow ma nettali la histoire bi nga partagel ma ko ak waa nettali ndaw si nee na ma ne ko waaw waxal ndaw si jottali histoire bi nee na bi ndaw si waxee moom sax nee na dafa ne moom it ma ne ko ca cey comme ni ko Fatou di waxee ndax histoire bi moom dëggantaan njaay moom boo ko dégloo rek ma ne ko ca cey bi moom da lay rëcc moom même su fekkee amoo habitude wax ma ne ko ca cey ndaw si nee na yàlla dafa dogal mu juddoo ci diggante papaam ak yaayam nee na yàlla yi def papaam ak yaayam bokkuñu xeet maanaam ñaari xeet yu daje sëy la nee na yàlla yi def maamam bi jur papaam dafa mësa contre yaayam mais nee na moom xale bu jigéen bi moom histoire bi mu ràññeewee ba gis jikkoy yaayam xam na ne maamam bi jur papaam elle a raison parce que nit doo ko bañ mais jikkoom ngay bañ maanaam xale bu jigéen bi nee na nangu na le fait que maamam jéppi yaayam parce que amaana bañul nit ki en personne mais jikkoy yaayam la bañ te nee na wax dëgg fa yàlla maamam wax na dëgg maamam bi jur papaam nee na yàlla dogal aussi yaayam ak papaam am ñeenti doom yu góor moom xale bu jigéen bi moom histoire bi mooy 4e doom nee na nag bi mu juddoo nekk 4e doom bu yaayam amaatul beneen doom xamul nag lu tax parce que après moom yaayam mënoon na amaat doom mais yaayam amaatul beneen doom ba moom sax moo mujjee nekk caat moom xale bu jigéen bi maanaam mu am ñetti frère moom mu nekk cappaacoli bu jigéen nekk caat nee na mu nekk diggante papaam ak yaayam ci benn dëkk fii ci Sénégal ba yàlla dogal yaayam xëy bis rek daa di ne papaam damay dellu suñu région nee na bi yaayam ne papaam damay dellu suñu région nee na papaam ne ko lu tax nee na yaayam ni ko parce que sama yaay dafa feebar damay dem ma jage ji ko nee na papaam tamit daan ne yaayam baax na nee na yaayam jàpp ko ci loxo moom daa di koy yóbbaale bi ko yaayam jàppee ci loxo daa di koy yóbbaale nee na boobu mi ngi nekk xale moom xale bu jigéen bi mi ngi am environ 13 ans yaayam di dellu seen région yaayam mi ngi nekkoon ci côté yii nii ñu dëkkee ñun yaayam di dellu seen région dafa xaw a sori ci Sénégal nee na yaayam jàpp ci loxoom ne papaam bàyyil ma yóbbaale ko nee na papaam d'accord ndax doom bu jigéen la te ñu ci des ay góor lañu te comme nee na yaayam dafa feebar day mooy tax muy dellu seen région su ne day yóbbaale benn doom bu jigéen bi mu am jëkkëram day d'accord léegi xale bu jigéen bi moom histoire bi nee na yaayam jàpp ci loxoom ànd ak moom ci seen région fii ci Sénégal mi ngi amoon jamono yooyu 13 ans nee na bi ñu egsee ñu nekk kër famille maamam bi jur yaayam ca région yaayam nee na bañ fa nekkee kër gi nag dafa rëy torop ba tax na yaayam comme gan la yaayam dafa mujj obligé dem louer beneen néeg
su guddee bu ñu yendoo kër maamam foofu ca région yaayam bi ba guddi yaayam jàpp ci loxoom ñu daal di dem tëddi fi nga xamante ne moo di néeg ba yaayam luwe en attendant nee na day toppatoo si yaayam te nee na kër gi kër famille bu ngand la kër maamam bi jur waajuram bu jigéen nee na ñu dëkkee noonu ba benn bis nee na yaay ji xëy daa di koy confier benn frère am daan ni ko man dama bëgg a dellu fa may sëy su ma fa delloo ma am lu ma fay régler nee na ndekete yoo yaayam moment bi mu nekkee ca seen région ba yóbbaale ko yaayam dafa joteeg papaam ci diggante bi yaayam nag daal di fay mel ni ku fa farlang nee na ba mu yàgg yaayam xëy bis rek daal ne man dama bëgg a dellu fi may sëy daal di koy jël moom xale bu jigéen bi am 13 ans confier ko benn frère am ni ko dee ma ko xoolal ma dem fa may sëy del siwaat nee na frère am bi daal ne waa baax na nee na yaayam ne ci tonet daal ne waaw dama bëgg sax su ma demee ma lijjanti waale sama digganteeg sama jëkkër ñu juboo ndax dañoo am problème nee na frère am bi ne ko waa baax na demal dinaa la ko téyel nee na mbokku internet di yaayam dellu si fa kër papaam fa mu doon sëy ci côté yii nii nee na moom frère yaayam bi di ko garder mais nee na frère yaayam bi dafa irresponsable maanaam ñooñu nga xamante ne lijjanti wuñu daara gis nga ba ko yaayam dénkee ne ko xoolal ma ko ma dellu fa may sëy ndax ma jubóole waale sax ak sama jëkkër nee na ba yaayam dem nee na kooku lijjantiwu ko bàyyiwu ko sax xel lu mu def baax na fu mu dugg baax na fu mu yendu baax na nee na bu guddi jotee kooku jàpp ci loxoom ne ko acca demal tëddi sa néegu yaay xam nga yaayam dafa loué à part xejul ci biir këru famille ay waajuram nee na léegi nag comme yaayam delsi na fa muy sëy di lijjanti problème am bàyyi na ko fa léegi moom mooy obligé bu guddi jotee mu dem tëddi ca néeg ba yaayam loué nee na su demee tëddi ca néeg ba yaayam loué nee na am na benn paa bu fa nekkoon nee na paa bi da koy jàpp di ko noggatu mbokku internet di ko noggatu waaye nag alhamdulilah yàlla dimbali na ko paa bi ci noggatu ko rek la yem jotul eggul ci kawam maanaam dina koy làmbatu xam nga mooy paa yooyu rek di ko làmbatoog di ko defi fi ñàkk fayda te xale la 13 ans la am du xam nu muy jëlee gardam ci kanamu paa bu boo xamante ne daanaka sa moroomu maam la mais nee na heureusement paa bi xam na li muy def xam na ne xëy na peut-être bu eggoon ci kawam kaso mun na ko cee fekk nee na paa bi ba tax na moom ci làmbatu ko rek la yem nee na mu dëkkee noonu ak paa bi ba yaay ji ñibbisi bi yaay ji ñibbisee nee na paa bi xam naa ne comme yaayam ñibbisi na de dootuma ko ñameetee làmbatu parce que yaam dafa demoon bàyyi ko ak frère am bi irresponsable paa bi di ko làmbatu ba yaay ji ñëw paa bi ajaat ay gardam ne xaaral ma bàyyi ko léegi moom nag en tant que xale bi ko paa bi bàyyee mu ne comme paa bi eggul ci kawam defu ko dara lu dul da ko doon làmbatu rek loolu jarul mu koy wax yaayam di indi ay problème comme yaayam ñibbisi na paa bi bàyyi na ko daal na bàyyi noonu mu sedd après mu daal di bàyyi noonu mu sedd mbokku internet di xaaral ma guuf ci tuuti café ci yàlla ma ne ko ci cey bi histoire ma ne ko ci cey nee na bi paa bi bàyyee mu sedd nee na mu ne alhamdulilah léegi dina nekk ci wetu yaayam kenn du ko ñemee def dara nee na ñu xëy benn bis rek yaayam am faru paa te nee na mbokku internet di yaayam tasul ak papaam bi muy dellu ci sëy ba dane da ko fi bàyyi pour dem juboojeeg papaam yaayam ñibbisi na xamuñu ndax juboo naak papaam ou déet mais daal en tout cas sëyu yaayam ak papaam tasul moom nee na yaayam am faru paa ci seen région bi foofu ñu dëkk nee na yaayam di farantoog paa bi lu neex moom mi ngi nekk xale am 13 ans xam nga xale bu am 13 ans su yaayam amee far bu ci tegee bëtam da kay xam ndax xale bu am 13 ans xàmme na nee na yaayam nag pour camoufler faru paa bi mu am ca dëkk ba yaayam du seeti faru paawam bi guddi bëccëg nee na yaayam day xaar ba guddi yaayam jàpp ci loxoom fekk nit ñi heure boobu nit ñi tëddaguñu yaayam jàpp ci loxoom ñëpp di gis ànd ak moom nee na xam nga nag sénégalais dañ na kumpa torop waaye boo àndeek sa doom bu jigéen bu am 13 ans nga jàpp ci loxoom ay 21 heures nga génn
lu ñuy ñaaw njortu duñu xalaat ne sa far nga seeti ndax dañ naan bu doon sa far nga seeti sa doom ji am 13 ans doo ko yóbbaale nee na ndekete yaayam yóbbaale bi mu ko doon yóbbaale c'était pour masquer nit ñi parce que xam na ne dafa nekk ci buumu sëy mi ngi bàyyi jëkkëram fa mu jóge di sëy ñëw fii indaale doomam bu am 13 ans léegi buy seeti faram doomam ju am 13 ans bi lay utiliser pour nit ñi bañ a ñaaw njortu mais nee na yaayam a réussi parce que nag bu ñu ñi gisee 21h mu téye ci loxo doom ji moom mi am 13 ans yaay ji ànd ak moom dem rek nee na nit ñi duñu am arrière pensée dañuy jàpp ne yaay ji comme dafa ñëw gane si ànd ak doom bu am 13 ans soit day doxantu di dem ci mbokk gi àndaaleeg moom xale bu jigéen bi moom histoire bi am 13 ans nee na waaye ndekete yoo li olof naan ñett xamul waaye ñaar xam na moom xam na yaayam ci faru paawam lay dem nee na bu yaayam egsee ci faru paawam nee na comme nit ñi duñ ci bàyyi xel seen heure tëdd bu jotee dañuy jàpp ne ñoom bu ñu ñibbisee rek dañuy dugg seen néeg tëdd nee na yaayam fanaan ca faru paawam bi maanaam yaayam tëral ko nii si wet gi yaayam day ànd ak moom de 21h nekk ca faru paawam bi ba guddi yaayam lalal ko ca néegu faram mu tëdd yaayam ak faram tëdd ci seen kawlal mu leeni xool nii mu am 13 ans te ñamewu la wax ndax moom histoire bi nee na moom mi ngi judd en 1979 te xam nga ne génération 79 amuñu woon fit même ñu juddu 80 jàppal ba ay 90 amuñu woon fit bokkuñu ak génération léegi bi bu doon génération léegi bi soo àndeek sa doom ju am 13 ans fanaani sa néegu far billaahi dina la tëggal raas ndax day mel ni moo la jur parce que xale yi léegi am na âge bu ñuy am yow seen waajur juratoo leen de ñoo la jur ndax ñoom ñoo lay tere yenn yi am na genre sol yooyu sol sax ñoo naan la yaay lii summi ko rafetul tubay sax bu ñu sañoon dootoo ko solati kon xam nga génération yi bokkul mais génération ay 1979 ay génération 80 seen yaay yi lu ñu daan def amuñu woon fitu sax ne leen dara nee na bu ko defee yaayam tëral ko nii ci néegu faru paawam bi yaayam tëdd ak faru paawam bi ba bër set ci diggante bi xam naa su nelawee parce que xale la lu ko naqari dina for bët nelaw bu nelawee xam naa ñu nekk ci seen lu leen saf te yaayam nekk ci buumu papaam mbokku internautes yi xale bu jigéen bi nee na yaayam nag fajar heure bi paa bi naan salaatu nee na la yaayam naan bëreet jóg pour gaawantu ñibbi mën a dugg ca néegam ba mu luwe balaa dëkkandoo yi di yeewu di xam ne fanaanu fi nee na yaay ji su ko defee suy ànd ak moom salaatu pour ñu ñibbi nee na yaay ji danaan paa bi jox ma quelque yére paa bi jox ko ëmb yére nee na yaay ji jàppaat ci loxoom ci fajar gi paa bi gunge leen ba ñu ñame ñu dugg ñu ubbi seen néeg ndànk moog yaay ji ñu tëdd yaay ji teg ëmb yére yi mbokku internet di laaj leen ma ëmb yére yi lan moo tax yaay ji di ko indaale ëmb yére paa bi yaay ji su xëyee rek su tëddee tuuti xam nga salaatu day lëndëm ba 7h jot mu xaw a leer yaay ji ak dëkkandoo yi ubbeendoo seeni buntu est-ce que dëkkandoo yi dinañ xalaat ne kii ubbi buntam ci 7h maa gi fanaanuñ fi duñ ko mën a xalaat léegi nag yaay ji pour justifier démb 21h bi mu leen romb ànd ak doomam nee na yaay ji ne bëcc yëre paa bi ci digg ëtt bi ne da koy fóot bu ko defee ñu ne kon démb ci guddi bi mu ànd ak doom ju jigéen bi fóot la jëli woon non sa yaay ji nag ak a mën a calculer sa yaay ji yeewu na kii moom xam naa bu nekkoon jeune ci génération bii nii lay gën a yeewu ndegam jamono yooyu la mën a teg calcul mental yu garaaw yi te am doom ji judd 79 kii bu judd woon année 2000 kenn du ko gën a am xel ci xalaat nee na yaay ji bu xëyee rek sumb yëre yi nit ñi dañ naan ko ah yow kon téem bi nga génne dangaa jëli woon fóot waaw fóot mi ci laay suturlu mu fóot xale bi nee na man rek ak yàlla ak moom ñoo xam du jëliwul fóot pour du ci suturlu faru paawam la xale bu jigéen bi nee na moom ak yaay ji sak guddi ñu yoxosu xam nga mënoo dëkk ci fóot moom des fois mu ñëw kamufule leneen su demee ba xaw a yàgg duuti mu indaale waat fóot ne waat démb fóotu paa bi lañ jëli woon nee na ñu dëkkee noonu ba maamam bi jur yaayam daal di jékki-jékki rek daan ne yaayam yow yaa ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi de xanaa tàgguwoo woon sa jëkkër nga ni dangaa ñëw
pour toppatoo sa yaay dafa feebar sa yaay wér na ñibbil nee na yaayam ne ko waa dinaa ñibbi nee na yaayam delsiwaat na kër papaam bi yaayam defee loolu di àndandoog moom di fanaan kër faru paawam ba maamam bu góor bi jur yaayam ne yaayam ñibbil yow dangaa ñëwoon sa ngan gi mi ngi fiy bëgg a yàgg te xam nga paa yi dëgg la paa yi ñoom boo dee sëy boo fa ñëwee bëgg faa yàgg rek dañ naan la bu dee jàmm la fi indi dellul nee na maamam daan ne yaayam dellul nee na yaayam ne waaw yaayam dellu kamu fule nee na bi yaayam dellu tuuti rek nee na yaayam manigancé waat ba delsiwaat ci seen région bi ndax faru paawam bi nee na bi yaayam delsiwaatee xam naa maamam bu góor tamit danaan kii nee naa ko dellul mu dellu quelque temps mu ñëwaat est-ce que moom ak jëkkër ji ça va nee na maamam bu góor tamit daal di koy bàyyi nee na yaayam nag daan ne yàlla dikk na nee na yaayam téye ko sa guddi yaayam ànd ak moom dem fanaani kër faru paawam bi ñu dëkkee noonu mbokku internet di ba xale bu jigéen bi nee na ma dem ba am 17 ans léegi nag 17 ans xam na ne dootuma nangu muy téye sama loxo ñuy dem di àndi muy fanaan kër faru paawam ma ne ko ca xaar leen ma guux li ci tuuti café mbokku internet di kenn musul gis lii nee na bi mu amee 17 ans nag nee na yaay ji naan ko diw mu ne naam bëccëg demal ci sa tonton diw mooy paa bam doon fanaani néegam moom ak yaayam bi mu amee 13 ans nee na yaay ji danaan ko diw demal ci sa tonton diw nee ko mu jox la nee na su demee paa bi jox ko tey 2000 suba paa bi jox ko 1000 francs ginnaaw suba paa bi jox ko 3000 maanaam faru yaayam la léegi yaayam ci paa bi la wékku yaayam su xëyee rek da koy yónni ci paa bi ne ko demal jëli comme genre dépense paa bi tamit su ñëwee moom xale bu jigéen bi paa bi xam na ko depuis ba mu amee 13 ans bu ñëwee rek paa bi yëkkati xaalis bi jox ko mu ñëwee jox yaayam xam naa yaayam defar ci ndekki togg ci añ ñu añ nee na ñu dëkkee noonu mbokku internet di muy dem di jëli dépense bi ci paa bi nee na paa bi commencé di ko noggatu paa faru yaayam bi de di ko noggatu yaayam moo daan fanaan si di ànd ak moom léegi yaayam mënatu la ànd ak moom amaana mi ngi fay yoxusu di fa dem mais bëccëg bi dina ko camoufler ne ko demal paa bi jox la dépense bu demee nee na di jëli dépense bi nee na paa bi di ko noggatu ba paa bi tëddee ko nee na faru yaayam boobu moo ko njëkk a tëddee nee na fekk ci diggante bi yaayam bi mu delloo bi ko maamam ne dellul ba yaayam dellu nee na yaayam dafa dellu kër papaam fekk fa jarbaatu papaam moom xale bu jigéen bi nee na yaayam fekk fa jarbaatu papaam bu am jëkkër moom tamit di farantu ba ñu ëmbal ko nee na bi jarbaatu papaam boobu di farantu ba ñu ëmbal ko mu am doom ji xonk coy léegi ba doom ji xonkee coy nee na jarbaatu papaam boobu daan ne yaayam man de tubaaba ma ëmbal nee na ndekete yoo tubaab ëmbalu ko pël moo ko ëmbal pël xale bi xonk coy nag xam nga dafa am pël yoo xam ne dañoo weex tàll xale bi weex tàll kay xonkul sax dafa weex tàll léegi nag weex tàll boobu noonu mu nax nee na jarbaatu papaam boobu nax yaayam ne ko tubaaba ma ëmbal waaye xale bi dama koy jël ma yóbbu ko ci pouponnière yi nee na yaayam daal di ne jarbaatu papaam bi sa doom ji jigéen la nee na jarbaatu papaam bi ne waa nee na yaayam ne ko déet bul ko yóbbu ci pouponnière yi may ma ko ndax man benn doom bu jigéen laa am sama ñetti doom yi ay góor lañu nee na jarbaatu papaam bi ne ko waa soo bëggee ma may la ko ndax duma ko fi téye te am sama jëkkër xam naa sûrement jëkkëram nekku fa woon nee na yaayam naka la ko jarbaatu papaam bi jox liir bi rek nee na yaayam jëlaat oto delsiwaat ci seen région bi ne day téye xale boobu nee na yaayam téye xale boobu noonu nee na léegi nag yaayam indi na xale bi liir bu xees pecc bi noonu téye ko jarbaatu papaam moo ko jur boole ko ak moom ndax nee na benn doom bu jigéen la am nee na kon xam nga yaayam day gën a soxla xaalis ndax dèjà yaa ngi yor liir boo xam ne yaa ko war a jox meew mu naan parce que yaa ko danga ne yaayam na la ko may na la ko
nee na nag yaayam day gën a soxla xaalis mbokku internet di chaque suba rek yaay ji yee ko fajar ne ko demal ci sa tonton diw mu jox la lu ñu ndékkee ak lu ñu añee nee na ci lay dem paa bi di ko jox ba paa bi commencé di ko làmbatu di ko tëddee te yaay ji xam ko maanaam mujj gi su demee jëli dépense paa bi da koy tëddee ba pare doog koo jox mu ñëw nee na mu dëkkee noonu ba mu xëy rek ëmb léegi nee na faru yaayam moo ko ëmbal cëy yàlla ma ne ko ci cëy nee na bi mu ëmbee ëmb bi dem ba feeñ yaay ji xam ne dafa ëmb yaay ji ne ko ku la ëmbal nee na mu wax ko yaay ji ne ko ah diwa ma ëmbal yaay ji automatiquement day xam ne faram bi moo ëmbal doomam te it du ko weddi ndax sax suba teel mu ne ko demal jëli dépense su demee foofu day yàgg du xam lu mu fay def kon ëmbal xaj na fa te ay weer mu koy jëli te saa yu demee paa bi sëgg ci ba kontaan après doo ko jox dépense bi nee na yaay ji ni ko dëgg la li mu def ñaaw na ndax sama far la woon warula woon a ëmbal sama doom nga waaye nag duma ko yóbbu police duma ko yóbbu gendarmerie nañ ko laaj xaalis wu bari ñu chantage ko mu jox ñu xaalis bi ñu bàyyi wax ji mu sedd nee na mënalul yaay ji dara te li ma leen wax ca njalbeen bi rek génération bu njëkk ba amuñu woon fit nee na mu ne waa baax na nee na yaay ji daal di dem ca paa bi ca faram ba ne ko nag comme yow maa ngi yow a doon farantu ma fi ànd ak sama doom ju am 13 ans ñu fi fanaan mu dem ba am 17 ans xeeboo ko nga dem tëddee ko ba ëmbal ko léegi jox ñu somu temps waxul som bi nag bu ko defee ma bàyyi wax ji mu sedd nee na paa bi d'accord yëkkati som bi daal di leen di jox nee na après yaay ji toppatoo ko ci xaalis boobu paa bi jox leen yaay ji di ko ci toppatoo ba yàlla may ko mu am doom nee na bi mu amee doom ba nàmpal doomam ba doom ji dëgër nee na yaay ji ne ko diw mu ne naam nee na yaay ji ne ko yow daal comme xulle nga ba biir man maa doon jóg di wëri lu ñu lekk ak chaque jour di def loo xamante ne xam naa ne su ma la yónnee dinañ la jox léegi xulle nga ba biir léegi nag ayca léegi yow yaa may remplacer demal di wëri góor ñi ñu lay jox lu ñu dundee man ak yow ak sa rakk ji nga xam ne dama kaa adopté nee na yaay ji wax ko loolu ci rek ñàkk a yeewu peut-être laa ko mën a tuddee li ko yaay ji wax rek mu jël loolu def ko ci bopp bi nee na aha mu commencé moom it topp góor ñi rek pour am xaalis bu ñëwee jox yaay ji ñu ndekki añ reer moom ak rakkam jooju noonu yaay ji adopté ci jërbaatu papaam nee na mujj gi ba mu gën a màgg mu ne région yi amul xaalis xaaral ma dugg ndakaaru njaay jël jóob ka nga xam ne fa la raay ba téenee fa la ñëpp tase lu waay neex def ndax kenn dëkku fa xanaa ña fa dëkk ñooy moytu nee na mu ne fa dagaj dugg ndakaaru dëgg la Dakar boo fa demee dëkkoo fa booy dugg ko génn ku lay lijjanti nee na mu dem ndakaaru mbokku internet di ne fa au lieu sax ba mu demee ndakaaru mu gis yenn moroomam yi di liggéey mu liggéey nee na defu ko de nee na mu dugg ndakaaru rek liggéeyul topp góor ñi su nekkee góor ñi may ko xaalis bu bëree bëri mu yónnee ko xëpp ko yaay ja ca région ba ñu dëkk yaay ja kontaan après moom mu defa ne àdduna bi moo ko moom ndax yaay ji lam ko sant mooy wëril góor ñi di dundee ndax maa ko doon def léegi ëmb nga amatoo looy bañ nee na mu di ko def ban naar ëmbal ko wax na sax naar bi ban réew la dëkk mais jaru ko am Sénégal moom dafa bëri ay xeetu naar ay naar yu xonk cooy jóge seen réew ubbi fi ay bitig yu bëree bëri dafay am nee na ci naar yooyu am ku ko ci ëmbal ndakaaru ndax nee na naar boobu bi muy farantoog moom xam naa da ko doon may xaalis bu bëri kooku daal di koy ëmbal muy yónnee yaay ji xaalis rek yaay ji moom lijjantiwul fa xaalis bi jóge nee na nag bi ko naar bi ëmbalee xam nga doomu naar ak doomu tubaab ñoo yem en général foo leen juree ñoom duñ la duppi yow mu ñuul mi de seen xeet la ñuy jël nee na xale bi juddu nekk jigéen duppi papaam xees pecc danga ko naan jàkk rek nga xam ne naara jur xale bi nee na nag comme Dakar la ko fekk mu ne yaayam yëgul ba mu ëmbee ba ni mu amee doom en tout cas mi ngi continuer woon di def lu ko neex di yónnee yaay ji rek day jël doom ji mu am ak naar bi mu nëbb ko
comme doom ji mu am ak faru yaayam ji mi ngi ci yaayam léegi doom ji mu am ak naar bi da koy nëpp mbokku internet di nee na mu daal di dem ndeysaan Dakar mu gis benn mère bu laab biir mu expliqué ko nee na mère bi ne ko indi ma téyel la ko ndeysaan xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg xale ñoom xale lijjanti wuñu nu mu juddoo ou pas ñoom soo juree nga ne bëggoo rek boo leen ko mayee dañuy jël te dañ koy toppatoo nee na mère bi ne ko bul ma ko sax may dénk ma ko nee na mu ne mère bi waaw parce que mère boobu ku baax la xam na ne jamono mun na dem ba changer sa xel nekkaat ci sa doom nee na mère bi ne ko dénk ma ko nee na mu jël doom bi mu am ak naar bi mu dénk ko mère boobu ca Ndakaaru mère bi téyel ko ko nee na mu continuer taxawaaloom nag di taxawaalu di dundal yaay ji di taxawaalu di dundal yaay ji nee na ba mu yàgg mu xeeb Sénégal mu ne xaaral ma dem faraay ba gën a téenee Mauritanie bopp sa bopp ndax looy gën a sori sa réew ngay gën a dundee je m'en fous boo seetul sa digganteeg yàlla boo seetul sa digganteeg yàlla bu fekkee liberté moo la tax a jóg waxuma nag ñi nga xamante ne pour daane seen doole moo leen tax a jóg nee na mu dem Mauritanie foofu tamit mu gën a rakkaaju nee na waaye mbokku internet di muy am xaalis bu weex tàll nee na xaalis bi di gën a dugg nee na mbokki yaayam nag ñëpp xam nañ ne taxawaalu la nekkee mais mbokki papaam xamuñu ko parce que mbokki papaam région papaam ak région yaayam dafa sori mais mbokki yaayam yi moom ñëpp xam nañ ne taxawaalu la nekkee woon Ndakaaru après mu daal di jàll Mauritanie léegi bi mu jàllee Mauritanie nee na foofu tamit muy taxawaalu rek góor ñi di ko jox xaalis rek muy yónnee yaay ji di dundee ak rakkam jooju yaay ji adopté nee na ba yàlla def mu tase faak benn demi paa boo xam ne xaw na koo mag tuuti nee na paa bi gis ko daal ne ko diw mu ne naam nee na paa bi ne ko yow de dang maa neex te su ma sañoon dama lay takk jabar nee na paa bi nag mag na ko paa bi daanaka moroomu faru yaayam bi ko ëmbal ak paa boobu ñoo tolloo nee na mu xalaat taxawaalu gi mu nekkee te lépp yaayam moo ko dugal ci boppam moom dafa demoon ba jàpp ne taxawaalu mooy àddina nee na paa bi wax ko waxi takk nee na mu xalaat mu ne pourtant sama taxawaalu gu metti gi ma nekkee paa bi nee na bëgg na mën naa ci dugg xëy na paa bi su ma ci duggee dina ma mën a jox lu may yónnee sama yaay ba ma bàyyi taxawaalu bi nee na mu am xalaat bu rafetam daal ne paa bi nangu naa nee na paa bi ne ko léegi nag su ma la bëggee takk nee na mu ne paa bi soo ma bëggee takk da ngay ñëw ñu dem Sénégal ma présenté la sama yaay ak samay ndijaay parce que sama papa mool la te day dem géej te day yàgg ca géej ga parfois balaa ñëw day yàgg nee na paa bi ne ko kon d'accord jàppal bis ñu dem Sénégal nga wonale ma sa yaay ak say ndijaay bu ma fa fekkaalee sa papa muy noonu ñu may ma la nee na mook paa bi ñu daal di d'accord mbokku internet di avant mook paa bi ñuy jóge Mauritanie di ñëw papaam jóge géej ñibbisi ca région wam fekku fa yaayam nee na papaam daan ne xaaral ma seeti sama jabar ca dëkku yaayam maanaam papaam ne day seeti yaayam ca dëkk seen dëkk ndax papaam mool la nee na papaam ñëw ba dëkku yaayam pour seet si yaayam nee na papaam dugg si ci kër gi rek fekk yaayam uuf liir bi mu adopté liir bi nga xam ne jarbaatu papaam boobu noonu moo ko jur de fekk yaayam uuf ko mais papaam xamul ne jarbaatam bi am jëkkër taxawaalu na ba ñu ëmbal ko ba mu jur doom ju xees pecc ba may ko yaayam papaam xamu ko parce que day yàgg géej parfois nee na papaam nag bi mu seetsee yaayam ci région ba ñu nekk moog yaayam fekk moom commencé naa taxawaalu ba nekk Mauritanie ba waxtaan ak paa bi ko war a takk si ñu war a ñëw nee na papaam ñëw seet si yaayam ñëw fekk juste mu uuf liir bi nee na bi papaam fekkee yaayam uuf liir bi rek papaam ne jàkk liir bi rek xool liir bi ni mu xeesee rek nee na papa xam naa boobu sax war naa dépassé liir moom ndax moom ëmb na fi ba am fi doom ba doom ji dëgër ba mu liggéeyee Dakar xam naa xale bi war naa dépassé liir mais comme dafa xees naturellement ndax dafa jël ci xeet bi mu bokk nee na papaam dugg si gis xale bi rek yaayam uuf ko rek nee na papaam laajtewul daan ne yaayam kon yow dama dem géej ngay taxawaalu ba ñu ëmbal la doom ju xonk coy may naa la sa baat nee na papaam laajtewul dafa gis xale bi rek parce que papaam xam na ne yaayam réglé wul bien vrai que réglé wul nag mais xale bii moom juru ko
jarbaatu papaam moo ko jur may ko mais papaam ci li mu jàpp xam ne jabaram réglé wul dafa nee na papaam dafa dugg gis yaayam uuf xale bi rek papaam automatiquement xel mi jox ko ne yaayam moo jur xale bi rek ne ko damaa dem géej ka taxawaalu ba jur doom ju xonk coy may naa la sabaat léegi xam nga yaay ji tamit bu doyalul woon ci sëy bi mënoon nañu ko ne diw xaaral xale bi juruma ko dañ ma kaa may mais nee na yaayam leeralul papaam dara bàyyi papaam may ko baat papaam dem ñibbi nee na nag yaayam daal dina yàlla dikk na continuer ak faru paawam bi di yaataa yu mbéede te faru paawam bi ëmbal na ko mbokku internet di nee na moom mi ngi Mauritanie waxtaan naag paa bi ba ñu war a ñëw Sénégal pour ñu takk sëy bi après ci la yëgee ne sëyu papaam ak yaayam tas na parce que papaam réeroog fal xool la def foofu tamit dafa ñëw gis yaayam uuf xale bu xees bi rek jàpp ne yaa ma ko jur ne ko taxawaalu nga ba jur doom fase naa la dem ñibbi yaayam it leeralu ko dara xam naa daa doyaloon ci sëy bi ñu ne papaam ñibbi pare ci xam nga papaam kon dootul ñëwati région bi yaayam dëkk parce que fase na ko jàpp na ne moo jur liir bu xees bi nee na mbokku internet yi moom ak waa ji koy waaj a takk ca Mauritanie ñu daal di ànd ñaadami ba egg si Sénégal dem ca région bi yaayam nekk ak ay ndijaayam nee na ba ñu eggsee mu présenté ko yaayam présenté ko ay ndijaayam nee na waa ji ne leen man de kii dama koo gis Mauritanie ma bëggoon koo def soxna ma bëggoon nag bu fekkee mun ngeen ma koo may ma takk ko ci farata yàlla ak sunna Muhammad ma yóbbu ko Mauritanie yor ko yor bu rafet nee na ay ndijaayam ne ko waaw dañ la koy may xaara foofu ma guux si tuuti café ci yàlla ma ne ko ca cey nee na ba ay ndijaayam ne waaw dañ la koy may nee na ndijaay yi wéet ak moom ni ko diw mu ne waa nee na ndijaay yi ne ko diw dëgg la kii mot na la papa waaye bàyyil ñu may la ko ndax ñun ñëpp xam nañ ne Ndakaaru Njaay ak Mauritanie gee nga ne taxawaalu nga fa nekkee comme ñun xam nañ ko te mënuluñ la dara ndax sa yaay ci boppam moo la ci dugal gis nga ku la takk lii nga def kontaan nañ ci gis nga ku la bëgg nga indi ko ba fii pour ñu may la ko dinañ la ko may nga sëy ak moom te yàlla tax te nga bàyyi taxawaalu nga xam ne sa yaay lum la dugal nii baaxul wax dëgg fa yàlla décision bii nga jël kontaan nañ si nee na moom it mu ne di jaay looloo tax ma indi ko fi pour ngeen may ma ko nee na mboo ko internet di léegi nag d'accord nañu pour jàpp bis ñu takk sëy bi nee na moom mu yóbbuwaat ki koy waaj a takk kër yaayam fa yaayam luwe ñu toog fa di waxtaan ba mu yàgg ki yaayam adopté xam nga rek am na ñoo xam ne dañu bëgg xale te xale bi yaayam adopté na ko def na ko doomam moom mu considéré xale bi comme rakkam te xale bi léegi dëgër na nee na mu daal di ne ki koy waaj a takk xaaral ma ànd ak diw ñu doxantu tuuti ci village bi ma nuyoo xam nga mënagul a yóbbu waaji di ko nuyoole te waaji takkagu ko xam nga loolu kenn du ko def léegi moom bëgg na dugg ci biir village u yaayam bi nuyoo comme te dafa nekkoon Mauritanie lu yàgg mu bàyyi ki koy waaj a takk ak yaayam ci biir kër fi yaayam luwe mu jàpp loxo xale bu xees pecc boobu noonu yaayam adopté mu ne ko nañ ànd dugg ci biir dëkk bi nee na ñu ànd moo xale bi ñu ànd doxantu bay wàññeeku mbokku internet yi bi ñu wàññeekoo moo xale bi ñu ñëw ñu gis yaayam ak ki koy waaj a takk tooguñu ci ëtt bi moom ci xelam mu rafet mu ne xam naa ki koy waaj a takk dafa dellu kër ndijaayam maanaam kër famille yaayam bi waxtaani fa parce que góor la te toog bu yàgg boobu xam naa sûrement yaayam moo ne ko demal fële ci ay ndijaayam nga toog fa nga waxtaan naan ataaya vu que ñu ngi jàpp bis biñ leen di maye ci xelam bu rafet mu jàpp loxo xale bi ñu dugg si gis fa ñu bàyyi woon yaayam ak futur marraine bi toogatuñ fa xelam bu gàtt mu ne kon futur mari bi dafa dem kër maamam waxtaani jeeg ay ndijaayam mu jàpp loxo xale bi mu ne ko nañ dem dugg sama néegu yaay ñu toog fa mbokk internet yi mu fël rido bi moo xale bi ñu fekk futur mari bi di cukkum yaayam ci kaw lalu yaayam nee na moo xale bi boo gisee ni ñu bàyyi waatee rido bi dañ ne rido bi yalax daa di arriéraat mbokk internet yi fii laa yemale première partie bi ba suba incha allah ma ñëw ak yéen ci deuxième partie bi waaye mbokk internet yi fii de la bët yem fii la bët yem
man moom wax dëgg fa yàlla man bii histoire man daf ma dépassé franchement parlant waa bii xeetu yaay mooy ban xeetu yaay mais xale bu jigéen bi nag nee na xam nga wax naa leen ci njalbeen gi maamam bi jur papaam musul bëgg yaayam te nee na maamam a raison ndax jikkoy yaayam loolu la maamam bañoon ci am parce que maamam da daan wax toujours yaayam mii dafa oyof sër nee na kon raison pour laquelle maamam bi jur papaam bañoon yaayam mais nee na maamam bi jur papaam avait raison ndax yaayam lépp lu ko maamam bi jur papaam bañee woon moom bi mu màggee yaayam firndeel na ko ndax moom tey su duggee ci taxawaalu lépp yaayam moo ko ci dugal à l'âge de 13 ans ngay jàpp sa doom di ànd ak moom di fanaane sa kër far te fekk boobu yaa ngi sëy ak papaam mu am 17 ans nga adopté xale boo xam ne yow mënoo ko sax nga naan ko demal wuti lu ñu dundee man ak sa rakk ji ma adopté muy dem ba paa boobu tëddi ko parce que paa bi dafa xas ba ñame leen mu ëmb nga ne ko léegi comme jur nga taxawaalu jël di indi may dundee dootuma dem di taxawaalu ji parce que léegi magum jëmb nga ba lii mu dund fi yëpp dund mu dem ba tase góor gu ko mot papa ne ko dama lay def jabar mu ne alhamdulilah ndax mu génn ci taxawaalu mu indi ko pour ñu may ko góor gi xam naa yaayam xool ne kii du moroomam sama moroom la mu ànd ak rakkam ji dem doxantu rek yaay ji iri futur marraine bi ñu nekk ci seen biir néeg di cukkum njaay ba moom ak rakkam ji ñu bett leen fa rido bi yem ci ñu nekk en pleine action nee na mbokku internet bi sëy boobu dootul am mais nag yaay ji tàmm na bokk ak moom góor parce que faru yaay ji ñu doon fanaani moo ko ëmbal yaay ji loolu defa ko problème xam naa yaay ji bu sañoon sax même ba mu ko betteek futur mari bi yaay ji ne ko yaay ji bàyyi maanaam yaay ji bu sañoon même ni mu leen bettee noonu xale bu jigéen bi bañ a déconné waa ji takku ko mais xale bu jigéen bi moom moo ne comme bett na waa ji ci kaw yaayam léegi magum jëmm la bokkut ak xëy na ba mu amee 17 ans faru yaayam di ko tëddee mënul woon a défendre boppam mais léegi moom elle a bien compris bi mu fekkee ki koy waaj a takk ki jóge ba Mauritanie pour takk si ko mu fekk ko ci kaw yaayam mu ne sëy bi pare na ci mbokku internautes yi fi laa yemale première partie bi mais aussi dina lu tax yaay ji détesté ko parce que dañ ko tuddee maamam bi jur papaam te maamam bi jur papaam ak yaayam duñu laale te yaayam maamam bi jur papaam moo nekk ci dëgg parce que nga am goro bu réglé wul loolu bépp mère bu bëgg doomam su gisee ngay trompé doomam du la mën a bëgg nee na kon maamam avait raison léegi nag yaay ji détesté ko à cause de luñ ko tuddee maamam bi jur papaam boo ko internet yi ba suba incha allah ma indil leen lan moo ci topp ginnaaw ba mu bettee futur mari bu jóge ba Mauritanie ñëw ba Sénégal pour takk si ko mu ñëw présenté ko yaayam kooku ak yaayam mujjee ca kawlal ba di cukkum njaayante mbokku internet yi fii daal la bët yem ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax ba suba incha allah ma indi li ci topp soxna si wallaay yaayee ne lii rus nga kaa nettali ba jox ko keneen mu jottali la ko metti na torop mais da ngay muñ de gis nga nattu moom fu ne la ko yàlla di jaarale nit des fois yàlla jaarale la ci waajur boo xam ne yow sax da nga naan yàlla lu tax mu tooñ ma jaarale ma ci waajur bi mais muñal rek yàlla baax na su ma ñëwee ak yéen suba ci deuxième partie bi ngeen xam ne ndaw si yaayam amel na ko ay àq yu bëree mbokku internet yi ay ca mi ngi noonu tey nag tey ñan laay nuyu sax waa niveau 1 tey waa niveau 1 laay nuyu mbokku internet yi ku ci mel ni Pape Demba Kanté maane Mamadou Lamine Boubacar Mbaw Maguette Kane Bele Bugi Modou Ñing FTM Samax Julio Bass Sala Dioum Moussou Ibrahima Diallo El Hadj Ndey Amar Eugénie Diawo Diaby Doukouraay Fatou Diouf Mourtala Dieng Mourtala Ibrahima Diallo Fatoumata Diabaté Yahouba Diata Savané Ibou Touré Ndey Ramatoulaye Ngom Mariama Diawo Faye Nafi Camara Djili Jongu Ndey Fata Ndiaye Jatu Badiane Amadou Touray Awa Kebe Dala Diagouraga Mouhamadou Sow Boti Jaune Afro Shop station Limbourg ak Cheikh Thiam ba suba incha allah ma nuyu waa niveau 2 ak waa VIP Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi ñu jaajëfal ko bu baax a baax nuyu la DG Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci deuxième partie histoire xale bu jigéen bi deuxième partie bi aussi bu ngeen ko dégloo xam naa nag di ngeen dar seen gémmiñ dar woo noonu ngeen di def Aïcha d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Masata bébé Nettali bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara
ñu daldi koy terminer ak suñu kaasu café